ku la abali tànk nga dem fa ko neex ku ne tekk wan na yoon ku ndóbin rey sa maam foo séenati lu ñuul daw ku jaaxaan di saw balaa kenn tooy nga lóor ku yàgg ci teen baag fekk la fa lëngoo dafa neex rekk waaye koo bàyyi mu dem ak boppam soo xamoon li lay yoot nga bàyyi li ngay yoot te daw ku la mag ëpp lay sagar yéene néeg la borooma cay fanaan ku la abali tànk nga dem fa ko neex ku ne tekk wan na yoon ku ndóbin rey sa maam foo séenati lu ñuul daw ku jaaxaan di saw balaa kenn tooy nga lóor ku yàgg ci teen baag fekk la fa lëngoo dafa neex rekk waaye koo bàyyi mu dem ak boppam soo xamoon li lay yoot nga bàyyi li ngay yoot te daw ku la mag ëpp lay sagar yéene néeg la borooma cay fanaan alal ganuk dof la buy ñëw du tàggoo buy dem du tàggoo am soxla fajal ko sa bopp te kenn yëgu ko jar naa bay guddi ba feneen amee ba léegi kenn sonnatul bala ngaa digle sangu na fekk nga set bant soo koy jubbanti danga koy jubbanti ca ba mu tooyee bu la am taxa bew ndax ñàkk du wees bu la mar taxanaan póotit yéen ñi nga xam ni da ngeen a yittewoo clé USB boo leen denc seen fichier PDF mbaa leneen mbaa sax ngeen bëgg a transférer seen fichier jëlee ko ci seen téléphone yóbbu ko ci seen machine ordinateur dañu leen di proposer clé USB bi clé bi day dem ci mboolem appareil yi Android iPhone ba ordinateur clé bi am na 64 giga 128 ba 256 giga képp koo xam ne yittewoo na ko mën naa woote ci numéro boobu 76 388 39 38. ba tey yow mi nga xam ni da nga yittewoo lu jëm ci liggéeyu graphisme maanaam ay logo ak ay affiche ngir sa entreprise mbaa leneen mën ngaa jokkoo ak numéro boobu.